ñu ci kanamu président commune rurale bu Daru Musti muy ñu koy wax Modou Habib Diène. Légui moom dinañu expliquer à peu près organisation bi naka la démé. Señ Modou yo lañu déglu. Wa jërëjëf monsieur Faye, ñun organisation bi ñu ko défé moy bi magal bi juggé dañu def ben comité de pilotage. Comité de pilotage bobu ñu ko composé moy Islaou Daré ni ak ASC yi ak conseil rural bi ñu tok waxtaan nan lañuy défé activité yi nga xamné mo jëm ci préparation magal. Ci lañ défé won né war nañu traité dëkk bi ñu and ak ben ONG bu ñu wax Fondation Makodou Sall traité nañu dëkk bi yépp traité nañ ci 2612 kër 2612 carré 2612 kër dugg nañ fi pompé nañ ko nék par nék même nombre de nég yi sax jëlon nañ. Est-ce que lu mel non dana non je crois que Moustam c'est la première fois que manam ñuy traité dëkk yi bu ñëkkoon li da am moy dañuy tan rek ñi nga xamné ñom ñoo dañ dan def sen liste rek wa dañ da def sen liste rek dugg ci kër yi pompel len ñi ci def duñu ko mère nak mom def nañ innovation bobu. D'accord. Deuxièmement moy Idlaou Daré ni dana def lu melni moy organiser balayage dëkk bi cœur du balay mbéd yi seni ñu tonni ko yobbu ko ci camp yi nga xamné mom lañu mo nekk dëkk bi muy carrière yi loolu aussi ren dañ ka and ak conseil rural bi and ko ak ASC yi nga xamné fepp nga xamné fi balé té ngi ci dëkk bi tay bu soobé yalla dinañ ko tonni yobbu ko ci camp yi choisir nañ ay camp yu nga xamné nak fa lañ ko wara yobbu dëkk bi tamit ñuy continuer fepp nga xamné fi mi ngi ta am nañu ben partenaire ku ñu wax Senras ñom ñoo yoré balayage Dakar ñom ñoo fi ñew ñoo gagné marché bi ren ñom lañu andal aussi indi lañ fi 5 ben ak ñaari pel mécanique ñi ngi wara dëkk bi fepp nga xamné ta ndox dina fa nek dañ ko yob force sceptique yi aussi wa onage neena ni auto ya ngi ñew bu soobé yalla dinañ ci dem ci kër yi fi am village bepp ñu vidé ko pour ñi nga xamné ñoo ñew ci magal bi suñu diggé ben choono duñ am ci magal bi inshallah wa légui suñu digënté ak bës bu ndaw bi ñaata fan mo ci dess wa suñu digënté ak bës bu ndaw bi yaakaar na fi ne li ci dess matul juroom ñaari fan juroom ñett fan la wara doon inshallah bala bobu nak yaakaar nga ne bala bobu dëkk bi dana sét wa dëkk bi inshallah ku fi digg do fi gis ben mbali inshallah jërëngëm jërëngëm.